Bonjour. sedd bi ak tàngaay bi dafa mel ni yëpp a yam bu ci xas yegg si ba jàll na nga naan moo la gënal sedd bi ak tàngaay bi dafa mel ni yëpp a yam bu ci xas yegg si ba jàll da nga naan moo la gënal seddaay bi tàngaay bi koo gëj a gis nang ko xaar tàngaay bi bu tàmbalee ñëpp a ngi ci tali bi bu bëccëgee ñu féexlu ji ci géej gi bu guddi gi ñu lang ci jardin bi tàngaay bi dafa mel ni yëpp a yam bu ci xas yegg si ba jàll danga naan moo la gënal sedd bi ak tàngaay bi dafa mel ni yëpp a yam bu ci xas yegg si ba jàll danga naan moo la gënal seddaay bi tàngaay bi bu sedd bee ñëpp la lu ci kër yi ñi di waxtaan waxi mbëggeel ci néeg yi yàkkamti nañ guddi ba dem fa tuuti mbàjj mu diis ñu jàkkaarloo télé bi ni sedd bi yegsi na ànd nga neelam tàngaay itam tabbi ànd ki feemam wow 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 wuy jaaxle ni sedd bi yegsi na ànd nga neelam tàngaay itam tabbi ànd ki feemam wow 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 ma jaaxle wi jaarama jalawule jalawale sedd bi